sallallahu alayhi wa sallam mohammed mi yalla yoni 23 ans bida bu rafet amul ci dinem dañuy julli tok di tuddu yalla fa nga tok mais dawuñu def mbolo allah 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 non lolu moy bida so comprend assalamu alaykum assalamu alaykum man damay yakane senegal instant bi ni nafiqi ñop xam li gëna bon moy mag moy pa bu ñak faade gor gi dama watal sa sikim watal watal nday sa sikim di mo gën nga nek nday nit yow pa bo xam tane chaque mois nga créer nday problème sur réew mi yow ban xam xam nga am yow sa mam du serigne touba sa mam du bay yow ken gëmul amo talibé yow ci ciado yi nga judo ci ciado yi nga mag ci ciado nga yoro mëno fexé ba jël fi xol tidiane mëno fexé ba jël fi laye ni mëno am mous am gène ba jël fi ñessene ak ñeneen ak ñeneen mënul nekk parce que inna dīna indallāhi al-islām ata wadifa muhammad alayhi salatu wassalam moko fi wacce fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfir gor gi nekkal nit nekkal ndayu nit sax la la bëgg wax nga nekk nit mon père nekkal nit nga delo sa xel ci yalla mais yeen lamu tax ngeen am problème yeen da ngeen di nga rek yeen yalla sax bayu len yeen dingat dingat yow lo créer ak ban xam xam ngam ba tek ban wa mais père fo toj père nekkal nit sino ragnit wala tagnit